رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة تلقى النعيم. رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات. طوبى للنفس بتقواها. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة تلقى النعيم. رمضان صيام ودعاء، رمضان أمان وصفاء. naan wutal ci léegi xaar ko la am na kii ñëw xaar mu tële kii xaar mu tële kii xaar mu tële kii kii booy pardon waay ça va non tey dóoruma la man tey moom jàmm rek laay dox si jàmm rek laay dox dëgg la jàmm rek ma amul problème man xool dama lay expliquer rek dama lay expliquer dong xoolal xam nga yow sama xarit yow koñ bi yow yaa bi sama xarit xoolal ko heure amoon na nii rek heure xam nga ndogu am na yoo xamante ni ay koor ak yooyu waroo dox di lekk yooyu noonu dama lay kii rek pour nga bàyyi bu ëllëg bi dégg xam nga loolu baax mais sama xarit gars yi fii ñu yónnee ma yaa ngi yónnee yaa ngi ko gis ne ah non benn bu ruus bi mën naa la ko wax sax benn bu ruus bi yoroo xaalis lii laa fi yor am papa. boo jëlee bu ruus bi am ñaari junni. dañ maa yónni de suñu papa. waaw xam naa dañ laa yónni man damaa bëgg nga am ñaari junni damaa bëgg xaalis bi gën a yokk loolu lu baax xoolal dafa neex xoolal kaay ma woon la kaay ma woon la dafa yomb man ñii dama leen a gën rek xoolal des fois xoolal sama foofu dama koy tuur xaalis bari bari kaay ma woon kaay sama gars yi yéen a si koom. nan tey kaana du bàyyi de. léegi damaa bëgg nga expliqué ma quoi ma xool. waaw expliqué ma waaw. waaw expliqué ma xool. gis nga bii. waaw bu ruus bi waaw mooy gañe. waaw waaw boo jëlee bii. perte boo jëlee bii. waaw perte waaw boo tegee ci am ñaari junni. waaw boo tegee juróomi am kat. waaw waaw loolu kon léegi jaxase moom la. waaw jaxase pare nga léegi man dama koy expliqué rek bu ma jëlee bu ruus bi kay. waaw bàyyi. waaye nag daa léegi bu ma tegee junni bi am ñaata. ñaari junni. waaw. yow tey dañu am ñaari junni kay. pare ngeen. Adja dem na. ma jël. waaw. jeex na bàyyi ñu jox gaay lañ jox bàyyi am nañ ko bàyyi. xaalis la. Bale sama 5000 doo ma ko def. man 5000 waaw gars yi nga teg daal di perte naa ma sama xaalis xaar ne ko yow yaa teg. Bale sama 5000 sama ah dama waaye boo ma dimbalee nga xam ne sama. sama 5000 sama 5000. waaye góob nga sama 5000 nga teg ni perte naa am sama 5000 xamul nga tere kii wala bu ñu leen dara sax kon booy docteur naa leen teg lu métti. waaw sama gars yi du ma jox sama lekk sax ana ñu sax gars yi lu ñu jàpp.
رمضان صيام ودعاء رمضان أمان. waaye yow aji yow boobu ba léegi aji foo nekkoon aji waaye aji xanaa waxuma ak yow yaa man dama génn bési bunt bi rek bala jël xaalis bale ma nag yow bale waxi bale kañ lay doon ni jaay dama doon bañ a expliqué boobu ba léegi mais bale war ngaa wax ak moom bii mooy ñaareelu yoon mu fi def yoo xamante ni caadu keroog fee laa taxaw di wee aji fekk ma ci biir ak jooyam yu métti ne bale ko jàpp ci mbedd mi dóor ko ba muy bëgg a dee sama xol bi keroog noonu la jeex dóor boobu ba léegi waxuma la ci dara tey encore ñu jëlaat benn 5000 francs jox ko mu demaat ba ci mbedd mu nangu ci ko pour lan waxal ak bale nag am na loo xamante ne nag mu ngi bëgg a ëpp nag te man bu ma ko fajee dina métti waxal ak moom non defal ma ñu tooy la nga fajal sa bopp mën naa ñàkk comme man kilifa la aw ma dara lu mu mën a waxal bale papa mi nga xam ne moo ko jur man fa lay dem en tout cas daal noo ko mën a lijjanti nga lijjanti ko noo ko mën a lijjanti daal nga lijjanti ko mu arrêté lii muy def yow daal ba soxal bi set man maay demal sama bopp te toogal yow nit ko nga xamante ne nii damaa xamul magum jëm bu toll yow lan ngay def ko déedéet du xulle ba ñu nangu sax lan ngay xoole magum jëm yow mënoo bàyyi bale yow sa problème ak bale la nag keroog dem nga ci mbedd mu dóor tey nga ñëw ñu la dox nga benn 5000 francs nga dem ci mbedd mu dem nangoon ah yow kañ nga réglé sa bopp عظيم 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 قم للعبادة. déedéet du noonu de man par exemple xam nga réunion ba barke démb ban sa dem du ñu waxoon ni siège de la femme mooy bu na wax siège de la femme waaw sala musala maire waxtaane nanu dajale jigéen ña sala doon waxtaan ak ndeysaan Absa waaleykum asalaam moom laa doon waxtaan nag daal moo taxit billaahi mais après dinaa la vocal nu gën a waxtaan ci réunion bi nu moo demee waaw xam naa ne daanu gën a waxtaan su ma jógee fii dinaa la vocal nu gën a waxtaan waaw jërëjëf nam naa la nag tabarkalla waaw jërëjëf saw pula na ngeen def ak coono na ngeen def ak coono tabarkalla waaw suma tànk yi de tànk jàmm rek la ak sama dafa fekk ne ay nit bu leen yàlla boole ñu dëkk rafet rek moo ci gën parce que yonent bi demoon na ba ay saabaam yaakaar ne dëkkandoo bu dee mënu ko dëkkandoo moo koy doon sallallahu alayhi wa sallam ndekete ngir fonk dëkkandoo gi nga xamante moom la fonk dëkkandoo suma doom dafa génnoon yor mburum sa doom bale taxaw nangu mburu bi dóor ko bala man sa bale yow sama doom waaw ñu ne deetawaay ma yónni ko junni mu génn ak moom ba ci mbedd mi bale nangu waat junni boobu bale mooy yëkkit moo nangu junni wala yow moo sa doom a nangu sama junni doom wala bale moo nangu bale taxaw moo fekk sama doom ma yónni ko courant mu dajeeg moom nangu junniim bi d'accord sama doom ñibbisi fekk ma kër ga wax ma ko jërëjëf ma ne duma àkki bale xale la mag ak mag ñoo mën a waxtaan parce que dëkkandoo jàmm ci kën te njaboot gii nii niñ bëgg ñu mel ak ni ñu mel dafa wutee moo tax ma ñëw ba fii ñu waxtaan ci njëkk ak teraanga nga waxal sa doom mu bàyyi kii jigéen la d'accord pare yow saw bu ci njëkk li may wax mooy yow respecté woo ma waaw dëgg la parce que seetlu naa ne yow tu me cherches waaw xool naa tappal raax yëkkati ubbi bunti xool xam ne yow mii danga may chercher danga may wut ñaareel ba mooy yow dangaa jël bale bëgg kaa def sàcckat toxkatu yamba
fenkat agresseur li nga def violation domicile la parce que yow mënoo fekk magum jëmm yar doomam jur ko si farata yàlla sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg kaa jël teg ka di ko wax lu bon te waxoo ko sa dooma da ngaa jël sa doom fat daal di génne sama doom wane ko ne moom moo def jëm ci njooju. saa kañ ngay pare. ma ni pare gu ma de barki dem fii nga toog si garam place gii nga toog fekk ma fi ne yaay ñëw nii damaa doxaan lu si sa yoon si sama doxaan saw lan la soo topp nga ma toppat yow sax nit boo ko toppee ba si miir bi ngir yàlla nga am looy rus. wàññi sa wax nga waxee ndànk. maa wàññiwul sama baat xam nga yow dama war a defanteeg yow parce que yow mag mu ñàkk fayda. gis nga yow. bale mënta am yar parce que ki ko yar yaruwut. maa tey. fa doy laa wax maa ne bale mënta am yar parce que ki ko yar yaruwut man njëkk ak tranga moo ma andi mais boo ma wooyee ci leneen mën naa ko. yow. kenn laa wax merde. njëkk ak tranga laa la woo mais boo ma wooyee ci leneen gars nga xam ne ni man mën naa ko. waay maa ngi dee waay violation si am domicile am na yow sa tëjum kaso leer na nañ sa tëjum kaso leer na. baax yow de boo ma laal gis nga boo ma laal mooy commandant Kuli lay woo mu tëj la fii yow wala ko capitaine ma woo capitaine mu tëj si kaso bi sans permission nag yaa xamadi yow ma ngay agressé imam yëpp def nañu imam yi parfois seen xam-xam yi day dem ba fi mu ne nii seen xam yëpp doo mujj di dóore bu fekkee imam yi ni loon mel de war naa woo président de la république ñu tëj leen ci kaso parce que nii lii baaxul violation domicile la de moom soo day bëgg a def wala ponkal la nag mi ngi mel na Bombardier de xottu taat yaa nga diis na paan mu naat maa dóor nii nar a yàq sama koor du ma ko nangu sax. قم للعبادة تلقى السعادة قم للعبادة تلقى السعادة